kan yépp xam lan moo xew dëgg ci mbiri pétrole bi. Ousmane Sonko, njiital parti PASTEF ci micro Pafara Gningue. Foog nga ni am na Sénégal bu nar a dem, bu ñeme dem Roumani di waxee noonu ci seen autorité. Te loolu yépp suñuy autorité yi ñoo ko may fit boobu, ndax ñoo ko jël andi ko fi pour mu wax. Gis nga dossier yi li ci am solo rek mooy fi mu ne nii nit ñaa ngi feeñ benn benn. Ñi fi doon jëfandikoo réew mi yor seen làmmiñ bu rëy di mbërmbëri, Sénégal yaa ngi commencé gis ñii ñooy ñan. Nun nag li ñu waxoon ci dossier bi début bi dañ cooy dindiwul virgule. Dañ ne dossier bi condition yi ñu joxee contrat yi condition yu doy waar la. Ndax suñu toppoon code pétrolier yi dëgg Petrotim waruloon am contrat yi. Ndax IGE wax na ko ci rapport malgré tout président Macky Sall signé na décret yi. Loolu mooy premier bi violation du code pétrolier. Ñaareel bi nu ne ci dossier bi fraude fiscale da cee am. Te moom Franck Simis dëggalaat na ko ndax nee na moom dafa jëlaat engagement d' investir bi newoon ci Petrotim ak garantie bi daa di fay 10 millions de dollars. Boole ko montage ñu def yëpp pour dem ay île Caïman pour mun a bañ a fay lëmpo.